mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax a baax man la seen mbokkum taalibe Seydina Omar Ba di membre ci fédération Maarif bi dajale mboolem daayira yi jokk ci Sëñ Cheikhouna am Sëñ Abdou Lahad waaye féete nag ci Thiès daayira Maarif Thiès doon dikk rek di soññ sama bopp di soññ mbooloo mépp ci gàmmuk Touba Belel gi nga xam ne ñëw na te ren jii mu dajeek dimanche bii ñu jëm tolloog fukki fan ak juróom ci weeru septembre. gàmm gi nag ndigalul Sëñ Abdou Lahad la loo xam ne moo ko digaloon Sëñ Cheikhouna mu Sëñ Abdou Lahad foofee ca Touba Belel muy bis bi nga xam ne daanaka ñun bis yëpp rëy na ci ñun waaye bii da cee ràññeeku lool ndax ci la ñuy daanaka daje ca Touba Belel ñun ñëpp muy bis bu rëy siyaari sëriñ bi saafonteeg moom rootaat ci moom dégluwaat ko ci ndigal yi muy joxe su ko defee ñu delluwaat ba déwén kon ñu ngi ci soññ ñëpp di ñaan ñu teewe ko jàmm te ñëpp dem ci jàmm dellu si ci jàmm te li suñ borom diggee lépp ci ku màggal guddi yonent bi ñu daje ceeg moom te nu fekk ko ay at yu bëree bëri di leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu